rek la jël yàtt ko yi ci nekk yëpp mu génne ko ne yi nga xam ne mooy yi woykat yi doon def yëpp yooyu man génn naa ci. moo tax wax loo gëmul moom du ko def li muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mooy li ne ci xolam. laka lisaani maal janaani wala udaani ka shu'ara mu ne ko man sama làmmiñ muy li ma lay wax ci lu rafet lépp maa ngi la koy adressé waaye sama xolit mi ngi ciy àndaale. wala udaani ka shu'ara ni woykat yi doon def bu jëkk nag di wax seeni géer loo xam ne gëmuñu ko ak di ko àggal fu ñu àggul loolu nekkuma foofu. wala udaani ka shu'ara xeer woowu la génne. moo tax moom ay woyam doy waar lool. mu mel ni nag xasida yi suñu ko dee xool dafay nekk ñaari pàcc. benn pàcc bi mooy boo xam ne mooy téere yi xam-xam yi bi ci des mooy téere yi xasida yi mooy sikkar yi ak salawaatu ala nabi yu mel noonu. hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi yaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. benn xabu yu njëkk wi mooy téere yi xam-xam yi hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi. beneen pàcc bi mooy téere yi xam-xam yi bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi yaali bi zikri ma salaati wa bil madhi. zikr ak salaat ak madd loolu mooy xasida yi. lu ci nekk nag am na ay diiwaan yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad dajale woon na ko nañu ñëpp xam nañ lu mel noonu. mu mel ni pàcc bu njëkk bi moom dañ koy jàng mooy téere yi xam-xam yi tasawudu suxaar jawhar nafis yu mel noonu. pàcc ñaareel bi rek laajuwul jàng kooku moom da ngay jàng di ko yëg ci sa xol. moo tax su may wax ñenn ñi naan leen téere xasaay bi jërul sara ndax mawaay bi ku koy jàng jàngul ngir xam maanaam yi wante daf koy jàng ngir li ci nekk ci ay kii dugg ci xolam yooyu man di xàmmee la. pàcc bu ñaareel boobu ci la moom sëriñ bi di waxee ne nee na suul la ci lu bari muy ci salawaat yeeg ak taxatus bi niam ak yi ko yàlla may. na benn bis wax na ne li ma ci suul de moo ëpp li feeñ waaye nag li ma ci suul la ci bari loo xam ne su génnoon du xaj ci bopp nit ñenn ñi duñ ko gëm te buñ ko weddee ak moo tax ma suul ko nga xam ne fii ne li ñuy gis nii li ñu gisul moo ëpp li ñuy gis. xasida gi mu njëkk a taalif sëñ Mamour Anta Sali la ci doon woy muy ayaa man bangal ahkaami yaa xawsa dillili ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutba zal jiili nga xam ne kon moom topp way jur yàgg na ci moom lool li muy ni ci agronome la tàmbali wax na ne lépp loo xam ne lu mu am la daf ko daan jël di ko jox addiya nee na waaye fu ma ko joxee dara ñaanal na ma waaye nee na li ma ñaanal lépp na gis naa ko. mel ni am na ci xasida yoo xam ne daf ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am yoo xam ne da ciy ñaan am yoo xam ne da ciy jéggulu ak yu bare bari daal waaye daal suñ ko doon tënk ñun li ñu koy jëfandikoo du génn ñeent yi wala juróom yi. am na ci ñoo xam ne dañ koy jàng di ko durus muy wax durus nga xam ne da ngay jël xasida jàng moom jeex nga jël geneen mën nga ko bañ a wax ca kaw sax loolu mooy durus. am ci ñoo xam ne dañ koy jàng yëkkati muy ñaareelu xaaj bi mooy ñu doon jàng léegi ñooñu itam am na ñuy jàng mbooloo am na ñuy jàng kenn. am ci ñoo xam ne dañ koy bind am ci ñoo xam ne dañ koy yor di ko denc noonu nga xam ne di ko def boole ci say bagage lu ci nekk nag sëñ bi digle woon na ko. ñii jàng yëkkati daanañ jàngal sëñ bi ay kuréel am ci ñoo xam ne njàngu kenn lañ daan jàng waaye njàngu kuréel mi jamono booba sëñ Ibra Bouba Fall yaakaar naa ne ñi ko jiitu ci sëñ bi bariwul moom moo ko daan jàngal njàngum yëkkati sëñ Masamba boo ko indiwoon ci sëñ bi sëñ Masamba ay tournée yu mu doon def ci dëkk yi boor yi wet yi fii la ko jële yaakaar naa dëkkam soriwul wet yi nee na sëñ Masamba dama ko dégg muy jàng baat bi neex lool neen ma ne kii dafa mooy bu ko ci sëñ bi nee na ma téye ko booba wolofal yi
ab sëriñam la daan jàng. nee na ma ànd ak moom ci ngan gi. nee na nga xam ne saa yu ma xëyee daal jox ko dara ngir mu gën a mën a toog. nee na waaye bi ma ñëwee ba del si njaareem nag mu jàng ci kees gi. nee na bi ko sëñ bi déggee daf ko woolu mu ñëw mu ne ko li nga doon jàng lan la mu ne ko xasida yi ab sëriñam la mu ne ko yow bi la yàlla bind sama xasida yi moo tax mu bind la. téye ko nag foofu lu mat at muy jàng bi at mi matee mu ne ko kon xam naa dañ laa war a wutal soxna mu ne ko bàyyi naa sama kër ñaari soxna mu ne ko nañ ko indi. noonu la nekke foofu moom daaj yu bari moo ko génne ci moom la jaare sëñ bi daf koy wax ne ko demal kees sàngam bu demee kees sàngam taxaw di déglu am riir nag lay dégg moo xam ni xamuñu lu mu doon boobu riir mi nag ci lay jële air yooyu noonu bu ko defee ci lay jàng gis bu wala mawaahib wala yu mel noonu bu ko defee sëñ Mayib Guèye boobu mi ngi ndaam ndax daan ñëw léeg-léeg di ànd ak ndaam ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ci sëñ léegi nag sëñ Ibra bu moom bu génnee daaj boobu nga xam ne moom la capté ci foofu di ko jàngal sëñ bi da koy déglu am na boo xam ne day jàng jës bu ba agsi ci ni'man nabi wa rasul sëñ bi nee na def ne bërit ne ni'man nabi wa rasul loolu ku ko war a wax nee na ba mujj nee na suñu borom nee na ñu ne ko xoolal sa bopp nee na mu doog xam ne maa ko wax waaw nga xam ne noonu la xasida yi da ko daan déglu bu ñuy jàng da koy déglu di ko déglu am na boo koo xam ne day jàng ba mu yàgg mawaahib bu njëkk ba bokkul ak bii moom la doon jàng mu ñu ko wax nuzhatul hashiq ba mu yàgg am bayit mu wax sëñ bi gàgganti ko daal di yebal ndaw ne ko tungoom ko mu tungoom ko mu ne xasida koy jàng dañ koy tungoom nga xam ne dañ ko tungoom ba mu jàng ba xasida gi jeex waaju doo ko wàcc. sëñ Ibra Buuba Fall am na benn bis muy jàngal sëñ bi ba mujj sëñ bi jékki-jékki rek moom itam mel ni loolu da ko dikkal mu ne ndaw li demal nga génne ci baraag bi li ci nekk lépp jox ko ñuy génne di roñ di ko jox ba baraag bi jeex mu ne nañ tàjji baraag bi yóbbul ko waaw loolu yëpp daf ko daan def. am na benn sëtam dama xamoon naa ko ay kër sëñ Saliou laa ko xamee woon moom ma daan nett lu bari ci moom nee na ma sama baay nee na ma jàngal na sëñ bi ba mu jox ma ñamu àjjana mooy sëñ Ibrahima Booba Fall moom. kon nga xam ne njàng yëkkati ci laa nekk rek lu am solo la lu am cëslaay la daaj yoo xam ne ci yu mel noonu la jóge xam nga daaj yu sacré la yu mat di garder la man jàngkat yi war nañu koy bàyyi xel bu baax. léegi nag sëñ Ibra boobu moomu bu jàngee daaj boobu sëñ ndaam ñëw dégg daaj bi jël ko bu demaatee ndaam nag daal di koy jàng foofu ñu ne sëñ ndaam sëñ Mayib la wax na maa jub sëñ Mayib indi na daaj bu bees noonu la daan def bu mujj benn bis nag sëñ Mayib ñëw ci sëñ bi njaareem ànd ak sëñ ndaam ñëw ci sëñ bi di jàngalu xasida ama dak sa sin xam nga fi ne booba njàng mi kenn du jekki-jekki jàng xasida fi moom mooy jekki-jekki ne nañ jàng nàngam kenn du jekki-jekki jàng xasida ko xam yaa koy tànnal sa bopp nañ jàng xasida sàngam tënk biir lay wax nañ jàng man jotti xëy rasul wala nañ jàng nàngam booba nag muy laaj xasida ama dak sa sin ku ko mokkal booba mag ñi kenn mokkalu ko ci suy fekk sëñ daam mokkal na ko mu jug yëkkati ko sëñ Mayib damay jub rek sëñ Mayib yëkkati ko bi mu ko yëkkatee yoon woowu ñu dellu ndaam mook sëñ daam yàlla dogal ñu ñëwaat weneen yoon sëñ bi laajaat xasida ama dak sa sin ba tey même noonu mu mokkal ko yëkkati ko sëñ daam ne sëñ bi kon moom dañ ko fee far bàyyi mu ne waaw moo gën de loola fa bàyyi sëñ Mayib noonu ba mujj moom moo jiite jàngkati sëñ Massamba yi nga xam ne taarix xam noonu la demee fii la faatoo ci Thiès sëñ Moustapha Sall bi nett ma ne fii ci hôpitalu kii bi nee na fi la faatoo nee na dafay ñëw di seet si benn malade ci hôpital bi nee na ñu ne ko am na magum murid mu ne fii de ci wet gi ci xuma ban Samba nee na ma ñëw fekk ko muy sukuraat nga xam ne nee na ci kanamam la faatoo waaw
kooku loolu mooy njàngum yëkkati mi muy lu am solo. njàngum yellu mi itam lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la, ndax moom itam daanaka sax ci ngay gën a mën a jànge lu bare waaw. waaye moom itam soo ko dee def li muy wax ne day fóot xol, di ko dee def di ko sellal, di wéet, di ko def, di ko jox gëddaam, mën nga dem ba yàlla wuññi la yu bare ka di ko gis. mën ngaa dem ba àgg ci mustawa bu kawe, waaye nag su boobaa ngay nëbb li ngay gis, waaw di nëbb li ngay yëg, ni nga xamee ne ku am compte banque doo nangu kenn xam ci dara. kooku itam loolu yooyu mat di bàyyi xel. gis nga sëñ bi fi mu àgg ci yàlla ak may yi ko yàlla may, waaye nanguwul kenn xamal ko dara ci yenn yi nga xam ne mooy ay yëfam. xafiisu habli xismatan min kashfima wajaba sitruhu usulliya fama. yow yàlla mi nga xam ne yaay wottoo may musal ma ci loo xam ne war naa koo denc ci ay mbóot ma di ko génn ci sama gémmiñ. nee na ñoŋalal ma sax sama gémmiñ ba du ma tudd loo xam ne lu ma war a nëbb la. nga loolu lu kiimaane la. mu mel ni moom xasida mën naa yóbbu nit fu sori, mën naa ubbil nit yi xéewal yu bare yaquudu li manaafiul buldaani xatti bila azan min al abdaani. sama xasida yi dafa may xëccal njariñi réew yépp ñuy sotti ku di agsi ci man. mu mel ni durus googu soo ko dee def man nga mokkal lu bari ci xasida yi, waaye su boobaa itam nga sante ko yàlla rek, xam na ne mokkal moom lu yàlla may nit la. Sëñ Abdou Lahad daf daan wax ne murid di xanaa lu mu sàggan war a mokkal junniy xasaayit, junniy bayit gën jaaniw xanaa dana mokkal junniy bayit. dafa am genn kilifa goo xam ne xam naa damay bañ a tudd tur wi, waaye moom ñi koy xam nañ ko. nee na dafa am ci koo xam ne dafa doon ci jàngkati xasida yi la bokk. nee na mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko waaw diw mun a bàyyi sa cëpp ji ngay def, yow suuf si nga xam ne yàllaa ko bind mi ngi ragal yàlla ba ñëppi dox ci kawam ne mu ne dégg yow ngay cëpp rek. waaye jëne tekk mu yàgg mu ne ko ah man lu tax du ma cëpp sëñ bi, man ma mokkal junniy bayit ci xasida yi sëñ bi du ma cëpp góor ga ci boppam daay jóg moom it di fecc ànd ak moom bañ daanu ci sàkket bi. nga xam ne loolu kon taw feex la ju rëy muy mokkal, yàlla may la xelum nga mën a mokkal ay xasaay, loolu ak cant la. mbind mi itam lu mat a fonk la, ndax sëñ bi dafa am ay bindkat yoo xam ne ñoo ko doon bindal, nga xam ne da nga ci tudd sëñ Modou Lamine Guèye jëmmooy, nga ci tudd sëñ Amsatu Jaxate, nga ci tudd sëñ Moussa Alima Guèye ak ñeneen ñu bari. waaye moom mbind mi ni mu ko daan yàkkamtee, sëñ Modou Lamine Guèye jëmmooy am na benn bis mu di ko bindloo ak xasida mu wànneen sëñ bi di ko soññ rek, xam nga booba ni muy kii leen. nee na fu mu ko soññ mu ne ko wànneen wi mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko neel wànneen wi bàyyil bëti taali bépp jàmbur. mu wax ko ñett yoon mu ne ko demal nga bind ko. nee na bi ma demee daa mel ni wànneen wi musuma wànneen ci bind àggalee mbind mi. suñu am satu jaxate xasida ak Muhammad Rasulullaahi gi mu tënkee Muhammad Rasulullaahi ba ci fi saar wi jeexee gànnaar la ko defee, moom la ko doon bindloo, moo ko njëkk a bind. ñu ngi ko joxee ne ko suba laa ko soxla, moom de mbirum da daan jàmp. mu ne ko ñu ngi ko xoolee ne ko ni ma ko bëggee dëgg ni Mbàkke dana mat 2 fan ba 3 fan. mu ne ko waa baax na. bi mu ko bindee ba mu àgg mu indil ko mu xool ko mu sant ko lool, teg ko ci 2 feggu wékk ko ci kaw tegit gi newoon ci kawam, daal di ne ñokket ànd ak moom. nee na ñu dem ba ci désert bi boobu mi ngi Mauritanie. mu ne ko waxal li nga bëgg léegi yàlla defal la ko léegi
mbind rek laay wax ni mu amee solo ak liñ ci daan am ñoom ci sëñ bi nee na ma wax ko ñett yooyu nag daawu ko nogoo leeral. sëñ Saalihu mas na maa gis ci gone yi ñëw di ko yut ay mbind mu mbind plastifié ko bi mu ñëwee woon ko ci guddi gi dafa gis mu taal lampe bi di ko xool ba mu yàgg mu ne man de lii ñi ko man dama leen a ñee lool waaw lii ñi ko man dama leen a ñee lool muy mbind xasaay di te moom xam nga ku ne xam na ne li mu bind kenn amul toll donc yëpp moo leen daan bindal li ñuy jàng ba fii ne nii mag moo ci gis ci ñuy tërbiyewu bu njëkk ci moom am na mbindum loxoom kenn ku nekk la nga daan mokkal moo la ko daan bindal. loolu benn bis am na daayira bu ñëw yut ko ay xasida mooy mbind téere sas wi keroog mu sant leen lool ne leen nag lii maa ko daan bindal sama bopp waaye benn bis bi Sëñ Abdou Lahad indee machine mool bi ma ne ko nañ ma ci moolal lu dongo yi di jàng nee na mu ne ma ñaata nga ci soxla nee na ma ne ko bu mu ëpp bu mu yées daal mu ne waaye kon dinaa la ci moolal junni waaye nag da nga dem ba soxla ci juróomi junni la. keroog bi daayira boobu Italie lañ jóge maa ngi fàttali ko bi ñëwee juróomi junni téere lañ ko jox nga xam ne ci at yu mujj yi juróomi junni téere nag ko Sëñ Abdou Lahad waxe wax rek ne la ko defee ba tey loolu rek mooy mbind ci kii bi la bokk ci liy ñongal xasida ci la bokk moom xasida goo gis fi ne nii bi ko moom moo ko njëkk a bind ci loxoom kon loolu di wane am solo mbind moom daawul dicté kenn lépp mbindum loxoom la xasida goo gis rek moom moo ko bindal loxoom ba noppi keneen doo ko sotti Sëñ Masamba doo ko sotti wala Sëñ Mor Lamin ngay jëm mooy wala ñu mel noonu loolu di wane ba tey solo mbind waaw nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku nekk dafa la daan bindloo nga xam ne am nga loo xam ne bindal ko ci ay kaamil wala ci ay mbind mi itam couleur yi ni mu ko daan defee nga xam ne sëñ Mouhamadul Mamoun Niang nettali na ma nee na ma asmaa ahli badr nee na bi ko sëñ bi bindee couleur yi mu ko bindee da nga ci xàmmee tur yi ñu nekkoon ahlu badr ñi bokk ci awsu ak ñi bokk ci xasraj nee na ci couleur yi ko koy xamee ñi bokk ci awsu am na couleur bu mu koy bindee ñi bokk ci xasraj am na couleur bu mu koy bindee ñi nga xam ne ñoo ca faatu am na couleur bu mu koy bindee ñi nga xam ne itam dellusiwaat nañ am na couleur bu mu koy bindee nga xam ne couleur ni muy génnee ni muy waxee waaw mu mel ni kon jël gi di ko denc itam lu am solo la moom xasida yi loolu moom ki mënta jàng nga xam ne mënu ko jàng yor ko di ko denc lu am solo la sëñ Mouhamadul Fadil nettali na ne na ñoom de am na benn bi sëñ bi woo leen kenn ku nekk li nga yor ci xasida ne la nga indi ko kenn ku nekk la nga yor ci say gaal nga wax lépp indi ko mu xool ko sant leen lool ne leen nag da ngeen ko fonk bu baax ndax kuñ dugal ci bàmmeel dañuy soppali ko ay jëmm di la wéttali ci sa bàmmeel kon fonk leen ko bu baax a baax moom bu ko daan netti ne bu naka aka neexoon muy tay ba ma génne li ma yor nga xam ne booba ni mu baree léegi booba ak tasaaroon kon loolu lu am solo la xam naa comme bañ a guddal ndax yeneen kii waaye rek ci gàttal daal ñu xam ne sëriñ bi dëxëj na ci lu bari xasida yi itam def na ko ñaari xaaj ginnaaw ba mu ko defee yu xam-xam yi ak yu kii defaat na ko itam yoo xam ne ñetti xaaj la mooy li ci géej gi li mu def ci géej gi ak li mu def lu jiitu géej gi ak ginnaaw géej gi nee na nag li jiitu géej gi nee na moom yàlla nangu ko te ba muy wax loola defe naa ne ceyeen la woon li ci biir géej gi diggam ak boroomam la li ci ginnaaw géej gi nag la wax ne lu ci waay bëgg wuti ko foofu noonu la ko leerale waaye
am na fu mu waxaat ne yaa man jamia xidami taqabbala nga xam ne kon léppam léegi ginnaaw bi yàlla nangu na ko loolu lépp ay marxala lay doon tolluwaay te moom ak ñàkk a dongulam bokkul ak ñàkk a nogul ak keneen damay faral li misaal léeg-léeg ci gaañu mën na leen fi mu ne nii boo demoon Amérique léeg-léeg bagage yi ñu jëfandikoo ñoom ba noppi nga xam ne dañ ko génneeb salon boo xam ne noppi na ca ba génne ko da ngay gis ñu jël ko di ko indi fi di ko jaayaat nga xam ne moom ñoom seen lu màggat ak ñun suñu lu màggat bokkul kon lu ñu nangulul sëñ bi ak lu ñu nangulul keneen noonu la demee gis nga yi ne ci géej gi yi jiitu géej gi nga gis ni ñu ci def yu bare bari xam nañ ci dara waaw yoo xam ne sax di mbiri àdduna da nga ko ci faj ak di ko ci def nga xam ne kon loolu ak ñàkk a nangulam bokkul ak ñàkk a nangul ak keneen yu ginnaaw géej gi itam moom boo ko dee xool moo ëpp ndax yi jiitu géej gi bu ci nekk am nga rakk boo ci tudd rek fi ne nii woyaat na ko bi mu ñëwee loolu kon moom ak ñàkk a nangulam bokkul ak ñàkk a nangul ak keneen waaye daal ala kulli alin ñu gën a góorgóorlu lu baax gën a fonk xasaayit xam ne bari gi bari nii kat ab firnde la ci rek ne moom dana dem ba jamono soxla ko ndax yu bari ci yi gis nii fi ne jamono yu mag ñi amul woon yenn yi feeñul woon yenn yi gis ñu ko woon waaye bil hikma al ilahiya lu demee ba jamono gën a lëndëm ñu gën a soxla leer xasida yi ñu gisutoon di génn loo xam ne day mel ne ñoom ñooy génn seen bopp day mel ne ñax muy sax daal loolu programme am la waaw loolu nag moom gën ci sant yàlla gën cee góorgóorlu gën koo sellal gën cee jàpp bu baax a baax xam ne li muy def ci nit moom sëñ bee ko waajal koy rawatina ci jamono juñ toll ñu gën ko góorgóorlu bu baax xam ne bi ma koy wax sëñ Cheikh Touré mi léegi bi ma fi mujjee nga xam ne sëñ Saliou Touré booba fatoogul ni mu def nii ci mujj gi muy waxtaan la tax sax man koo nettali da koy nettali fii ci mbooloo mi waaw booba daf ne ma gis naa Sëriñ Tuubaa jaxran ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxran wax ma nag li tax ma gis ko nee na ma booba li ma daan jàng ci xasida dafa bari lool waaw loolu nag kon wane na ne rek xasida aw yoon la woo xam ne ma ne sa càgg fu sori waaw kon daal ci gàttal ñu ngi tënk foofu ginnaaw xëj na am na yeneen yu war a kiyaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.